أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه إلى يوم الدين kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi nga fas yéene yeggale téere bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci semaine bi la jàll téere bi nga xam ne moo tudd tanbihul mar'a di téere bu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimal Xaadim téere boo xam ne téere bu am solo la di jàngal lu bëri ci mbirum jigéen ak ni mu war a comporter ni mu war a mel ak ñi mu war a roy ak yu bëree bëri daal ñu jëloon ci lu tolloog wala lu néew rek ngir tàmbalee ko fas yéene nag tey jii ñu fas yéene jëlaat ci leneen jukkiwaat ci téere bi nga xam ne duñ jël lépp sax waaye dañ ci jukkiwaat rek luñ mën a jàllale ba beneen yoon incha allah ñu jiima yeggale liggéey bi jamono ji ne noonu lañ ko fas yéene di defee semaine buñ dugg rek ñu ci amee 3 fan daal di koy jukki bu jeexee ñu fas yéene jàll ci beneen téere incha allah fi nga xam ne moom lañ waroon a tàmbalee nag mooy fi ñuy bëgg a wax nii mu ne jigéen ju baax day woor weeram wattu pëyam topp jëkkëram téyeb tànkam ndax sunu borom nee na waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati luule kon li gën ci moom mooy bum génn ci lu dul ndigalul borom kër ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne jigéen gu génn këram ci lu dul ndigalul borom këram lum taseel da koy ñaanal mbugalum yàlla sunu borom mën na maa wax ne jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram ndax loolu moo koy dimbali ba mu mën a sàmm liñ koy sàmmloo ci këram te jigéen bokk na ci ñi sàmm te ñu leen di laaj la ñuy sàmm moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati war rajulu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal ibnu raa'in fi maali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi fa kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi muttafaqun an ibni Umar xadis bi donte daa gudd dama indi lépp ngir keneen ku ci taxaw mën a xam ay warteefam boo seetloo xadis bi da nga gis ne jigéen la ñetteele ginnaaw bi mu tuddee imaam ak góor kon nga xam ne li muy sàmm ci këram lu rëy la luñ koy laaj la donte sax moom toppatoowu ko xoolu ko teewul nag jigéen ñu baax ñi ñu ngi koy xool ak di ko bàyyi xel te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ab tànkam mooy xemmem téefam ci góor daa bari lool te ñoom lu mu yàgg-yàgg seen xemmem téef du wàññi ko day yokk
waaye du wàññi ku wuute góor ni nga xamee ne bët du doyal ci xool suuf it du doyal ci taw ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo ko wax ci waxam ji arbaun laa yashba'na min arba ardun min matar wa untan min dhakar wa aynun min nazar wa aalimun min ilm rawahu xakim gis nga ne jigéen la teg ci suuf ci nim ko tegalee nga xam ne dafa wax ne am na ñeent yoo xam ne duñu doyal ci ñeent muy ni ko waxee ci ginnaaw suuf du doyal ci ab taw jigéen du doyal ci góor bët it du doyal ci ab gis waaye boroom xam-xam du doyal ci xam-xam te it moom jigéen ak génnam da dul yem ci moom képp ndax góor gum taseel mu xool ko da ci am bàkkaar nga xam ne góor jigéen gi bu xasee ba génn góor goo xam ne dafa dajeeg moom ba xool ko maanaam bàkkaar bi yem ci góor ga waaye moom jigéen ga da ciy amaale bàkkaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ma min muslimin yanzuru ila imra'atin awwala rabqa thumma yaghuddu basarahu illa ahdasa allahu lahu ibada yajidu xalaawataha fi qalbi rawa ahmad loolu mooy bépp jullit bu xool ak jigéen xam ne kii ak jigéen la nga daal di xef fasaasa bañ koo tollanti dana am benn neexitu jaamu yàlla bu muy far ci sa xol te xool boobu amoo ci bàkkaar nga xam ne ki nga xam ne sax sàmmoon dina nga xam ne dafa xool rek xam ne kii jigéen la mu daal di xef nee na kooku loolu mu def li muy ndaw ndaw teewut dana am benn neexitu jaamu yàlla bu muy génn ci ab xolam kon da ngay gis ne kon jigéen gi war na mën a toog bu baax a baax ci biir këram ngir bañ a lor kenn bañ a loru te xool boobu amoo ci bàkkaar noonu la ko sëñ bi bind ndax abu muhammad al xayrawaani wax na ci téeréem bi tudd ar risala walaysa fi nazarati al ula bi gayri taamudim xaraj te loolu mooy xool bi ngay njëkk a xool boo ko teyul amul bàkkaar boo ko teyee nag am bàkkaar waaye ku xool xam ne benn xool mën naa indi ci musiba loo xam ne kenn mënu ko wax sàkka di ko bind waaye li gën a waral génnu jigéen ñi mooy bëri guñ bëri ay yére yu rafet li gën a waral génnu jigéen ñi mooy bëri guñ bëri ay yére yu rafet waaye bu fekkoon bëriwuñ ay yére yu rafet seenub génn dana wàññiku lool loola tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ne istainu ala nisaai bil urri fa inna ixdaahunna ida kasurat thiyaabuha wa axsanat zinataha ajabaha al xuruj na ngeen di neewal koddaayu jigéen ñi ndax loolu da leen di dimbali ci toog ndax ku ci bëri ay yére bu waajee bëgg a génn waaye bu yorul yére yu rafet nag du waaj te bu waajul du génn lii nag du tee muy waaj ci biir këram ngir bëggal ci këram loolu tuyaaba ju rëy mi ngi ci lu aju ci jigéen gu baax laa doon wax boo gisee mu guddal ci lii day lu am solo loo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañ ko war a xam ginnaaw loolu moom jigéen moo xam ne bokk na ci li mu war a def bu bëggee baax nangoo muñ ndax bànneex indiwul kenn ci kërug sëy xanaa da koy fay fekk waaye indiwu ko fa kon faw ku bëgg doom ju baax ngay nangoo muñ bu baax ndax soxna Jaaru Buso daana wax ne loolu yàlla na yàlla yokki leeram te moom muñ ci la amee mboolem jikko yu baax yi di amee
te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. mboolem jigéen yi am doom yu ñuy yéem ak a barkeelu ci ñoom dañoo nekkoon ci lu baax nangoo muñ. sëriñ Fadlu moo sëriñ Tuuba qaadalahullahu maxtaaraloo daana wax ne wali yi ñi ngi nii ci kaw asamaan waaye dañoo gisul jigéen ju baax juñ mën a jaare ba ñëw. li ko waral mooy jigéen daa mel ni suuf te xam nga ne suuf bu baaxul loo ci ji du sax wala bu saxee du baax waaye teewul dana di am gaa yu baax te seeni wayjur meluñ nañ war a mel ndax sunu maam Ibrahim waajuram Azar ab yaafar la te moom ab yonenti la kon du caagi ne jigéen gu baax dong mooy jur ku baax waaye nag moo gën a bari ndax sunu borom kenn mënta takk ay jëfam waaye bari na lu muy def di ko jaare ci ay sabab ak xaada di ko sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaar loo xa ci masalikul jinaan. alquran mi ngi nettali sayyidatuna Maryam bi mu amee doom ju amul baay ba nit ñi xam ko ñëw naa ko maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow day sa baay nekkutoon ku bon sa yaay noonu. ci loolu ngay xamee ne ku baayam ak yaayam baax néew na lu muy bon. loolu tax na gaañu baax ña mësuñoo deñ di ñaan sunu borom soxna su baax su leen di dimbali ci diina. Sëriñ Tuubaa qaadalahu llahu maxtaara lahu mi ngi wax ci xasida gu tudd matlabul fawzayni wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. sunu borom yàlla na nga ma may soxna su may dimbali ci ragal yàlla sunu borom aku topp ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daana wax ne man tazawwaja faqad istakmala nisfa diini falyattaqillaha fi nisfi saani. ku takk soxna sàkku nga matal sa xaaju diine fexe la matal bañ a des ci ragal yàlla. mu mel ni kon looloo tax sëriñ bi di wax soxna su may dimbali ci ragal yàlla sunu borom ndax ku matal sa xaaju diine dimbali na la ci ragal yàlla sunu borom. sëriñ Tuubaa qaadalahu llahu maxtaara lahu mi ngi wax ci biir xasida ku tàmbalee alhamdulillahi alladi qad jaadali bima bihi shakartuhu min naili bu fekkee wér na ne moo ko def mi ngi wax naan suqli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan alayya martaba wakufani wakufaha sheytaana waliyahab wahab lana al amaana. sunu borom yàlla nga ma may soxna suy am doom yu baax. soxna su baax moo gën lépp ginnaaw ragal yàlla sunu borom ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na mastafaada al muminu baada taqwallahi azza wa jal xayran min zawjatin in amraha ataathu wa in nazara ilayha sarrathu wa in aqsama alayha abarrathu wa in gaaba anha nasaxathu fi nafsiha wa malihi. rawaahu ibnu Maajah. loolu mooy lu waay di wut ginnaaw ragal yàlla dara gënu caa yey soxna su baax soo xam ne boo koy digal muy def boo koy xool di bëgg boo fi nekkul du la wor. soxna su mel ni foo koy jële li mu njëkk a tudd bala ngaa gis jigéen ju la ko nangul da nga sonn lool. man toog naa bis ak benn borom kër mu digal soxnaam dara mu ne ko dégg naa ko nga xam ne gaawul jóg def ko ba mujj borom këram moo jóg dem def ko te loolu bari na ci kër yi lool dama doon leeral am gi rek.
su ko defee da nga gis koo xam ne da leen di mën a muñal lool bañ mujj dell ginnaaw waaye lu ne moo tax ne fase sunu borom bañ na ko lool. yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na laa tutalliqu illa min ribatin fa inna allaha la yuhibbu zawaqina wa zawaqat rawahu tabarani. loolu mooy bu leen fase ci lu dul sikk ndax sunu borom bëggul góor guy takk-takkee ak jigéen gu ñuy takk-takkee te sax jigéen ji moo war a rus loolu. am na génn jigéen gu baax goo xam ne boroom këram daa faatu mu dem ci rakkam ne ko dama bëggoon nga yor ma ndax dama am ak sama ay doom te bëgguma askan wi jaxasoo. mu ne ko bëgg naa laa yor ngir li nga wax waaye dama mokkalul alxuraan te bëgg la xas fan yi. mu ne ko dama bëgg a mokkal alxuraan dama mokkalul alxuraan te bëgg la xas fan yi bëgg a jàngi alxuraan te danaa fa yàgg lool. boo ko mënee toogal bu ma ñëwee takk la boo ko mënul boo gisee ku la mën a yor baax na. jigéen nga toog ba mu del si takk ko te ñàkkul ci biir loolu ñu ko doon bëgg waaye gis nga ne ak baax ak am looy rus jeexul mi ngi am ba tey waaye daa néew. sunu borom mi ngi tagg jigéen ñu baax ñi di wax naan fa salihatu qanitatun xaafizatun lil ghaybi ma xafizallah. jigéen ñu yiw ñi dañuy jaamu yàlla seen borom di wattu seen pay bu fi seen jëkkër nekkee ak bu fi nekkul. yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na arbaun min saadatil mar an takuna zawjatuhu saliha wa awlaaduhu abraran wa xulataauhu salihin wa an yakuna rizquhu min baladihi. ñeent yi ci texeeg nit la bokk. sa soxna baax say doom baax say àndandoo yiw sa wërsëg di jóge ci sab dëkk. kon gis nañ ne lislaam tàgg na lool jigéen gu baax. gaañu baax ña itam biñ gisee loolu tax na ñuy bari luñ koy ñaan. am na menn mag mu am juróom fukki at wala lu ko ëpp te amul soxna. benn bis ma laaj ko lu ko tee am soxna mu ne ma daa gisul jigéen gu baax ba daal di jàpp ci sama xel ne dootu am soxna li des ci dundam. ndegem nit ñu baax ñi ñoo mën a muñ jigéen noonu ngir ak bon war na jigéen ñi ñu seetaat seen bopp te roy ci ñu baax ñi xool nañ daan def ñu koy def. fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kiraami falaaxu. tey jeneer waxtu ne ku mel ni maam Jaaru Buso way jur Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu kii rëyteef ci mboolem jigéen ñi ndax laata muy am borom kër mokkal na alquran jàng xam-xam mokkal dalaa'ilul xayraat daana naafila guddi gu ne ak di teel a jóg doonoon ku mën a muñ. kon dañ koy daal di yemale foofu nga xam ne leneen li ci desaat di tàmbale ci ne ay nett yu am solo yoo xam ne ci sunu maam Jaara Buso radiyallahu anha ci la jëm nga xam ne ay mbir yu bari ci nett yoo xam ne jigéen koo dégg rek da nga ci mën a roy bu baax a baax a baax. kon dañ koy daal di yemale foofu rek ba beneen yoon incha allah ñi ngi jégalu ci ñàkk geleer waaye suñ sañoon it buñ koy jàllale ni ko siñ bi indee duñ ci yàq benn baat duñ ci def leen lu ci warut waaye lépp ci mat ak di doomu aadama la. kon daal dañ koy yemale foofu ba beneen yoon incha allah ñu